bismillahi wa ala millati rasul wa manhajil qadim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Xalaat bi dafa jëm ci li nga xamante ne bi mooy situation politique gu réew mi ak nguur gi ak njiitul réew mi ak assemblée nationale mu de xalaat bu nu ci am ak parti de la vérité. waa réew mi xam nañ ni Hizbul Haq parti de la vérité wax naa ko waxati ko dafa sosoowul ci man ndax parti de la vérité la tudd kon lu ñuy yëngal la rek waaye sosoowul ci man seede yi itam ña nga ca dëkk ak ànd giñ ci àndoon itam wane ci liñ ci wane def ci liñ ci def wax ma liñ ma ci wax mu mel ni waxtoom dafay waaj a jot moom Hizbul Haq radiyallahu anhuma ak Cheikh Salih wa Cheikh Mouhamadul Mourtada ñu nga ca dëkk di ma dégg moo tax ñuy ñaan président bi fi mu toll ni nu bëggoon dans 5 mois mu fexe nu mu dissoudre assemblée nationale. Pourquoi lan lañ ci jublu mooy di ñuy bëgg bu ko dissoudre ba noppi bu ko defee mu taxawal jamono bi mu koy dissoudre bu ko defee nag mu préparer ay élection anticipée élection législative yoo xamante ne bi daf koy anticiper pour année prochaine. loolu li ñu ci jublu mooy dañoo bëgg Hizbul Haq am majorité bi à l'Assemblée nationale. waaw taxawal coalition boo xam ne xarnu bi lay tudd. waaw coalition bu bees boo xam ne xarnu bi lay tudd pour mën a jël majorité bi à l'Assemblée nationale moom partem mu bàyyi koog waa partem. waaw mu bàyyi koog waa partem saytu li nga xamante ni bii mooy l'essentiel du pays. bu ko defee bu boobaa ñun bu ñu jëlee majorité bi ci lañ koy gën a mën a jàppale. waaw ndax lim fi jot a def amélioration ci war ñu mën koo def. loolu moo tax ñuy teel a lancé lii bëgg di ko bàyyi bëgg xel yi ñu koy bàyyi ci boppi nit ñi. waaw ko bàyyi seen ndax assemblée nationale gis nañu le passé ñi nga xamante ni bii noonu lañ ko prolongé ak yu deman waaye su ma ñun li ñu koy ñaan mooy maanaam mu dissoudre ko fii ak ci début année prochaine ñu anticiper ay élections yoo xamante ni bii coalition wu Hizbul Haq war a tudd coalition xarnu bi nga xam ne day jël majorité bi jëlee majorité bi nag moom nag bu ko defee ñun li ñu seq ak moom te seqoon ko ak moom te fekk ne ko continuer ci la ñu koy gën a jekku bu ko defee rek dina am yu muy dajeel ci ay koom-koom incha allah yu war a am ci réew mi waaye Hizbul Haq mënut a ñàkk bañ a yëngu waxtu mooy waaj a jot léegi moo tax lii nag wala ñu koy kii lii dañuy yëgle rek waaye dañu cee war a wax ak sëñ bi kilifa gi Sëriñ Muntaxa dañ cee war a wax ak moom fu ñu ci wax ak moom ba pare nag ci la ñuy jël décision bi nga xamante ne bi décision finale bi ci la ñu koy jël waaye jubluwuñ ci moom mag yi ci boppam pour maanaam xatal ko wala bundu xatal ko déedéet au contraire. waaw danoo xam li ci biiram ak ñi ko wër ak ni politique bi doxee ci parteem ak i nitam loolu lañ xam. waaw moo tax bu ñu stratégie itam stratégie véridique la donc loolu moom waaw kon daal la ñu koy ñaan mu xalaat ci fexe ba assemblée nationale ni ñu ko tudduree fexe ni nga amee ay élection anticipée yoo xamante ni bi majorité bi day féete ci nouvelle coalition boo xamante ne bi day tax rek waaw réforme yi ñu bëgg war a mën a gën a gaaw mën a pété tege ci yoon bu ko defee rek waaw wax dëgg yàlla waaw ñoom ñëpp fi ñu toll nii Sénégal daan ñëpp bokk yéene ñëpp bëgg Sénégal jëm ca kanam waaye nag politique politicienne bi dafa bari ci domaine yëpp ba nga xamante ne bii du jur ak defar daal loolu moo tax ñu bëgg rek ay soppi yu wóor a wóor waaw ñun baal ñu ak nag salaamaaleykum wa rahmatulah